waaw Oustaz Iran leeral yi am na solo trop xam naa bu ñu paree ci loolu tamit bëgg nañ waxtaanee mbiram sëy yi léegi daanaka lu muy tas dafa bëree bëri xale yi daanaka mun nañ ne xale yi tey léegi sëyatuñ dañuy wax ni ñu bëri dañuy dem ba wax ni mbirum sëy alal moo leen ci dugal wala des fois sax ab plaisir buñ ciy yëg maanaam bànneexu sëy rek moo leen ciy dugal pour xam après daw génn nekkaat ci seen mbiru bopp. waaw xam nga sëy ak nekkaale du benn benn la jigéen boo koy takk na dajale yii na rafet na am alal na bokk ci famille bu rëy na am diine ñeent yi la alxuraan wax la yonent bi wax Muhammad nee na jigéen ci ñeent lañ koy takke jigéen joo bëgg a takk xoolal ndax rafet na nga ne waaw waaw am na diine waaw waaw bokk na ci famille bu rëy waaw waaw ndax am na xaalis waaw waaw ñu ne ñeent yi bu daji ci jigéen takkal Seydina Omar ne ko yow lii daa mën a daje ci jigéen mu ne ko daje na ci Xadijatu bintu Xuwaylid daje na ca ñu ne ko ñeent yi nga lim lu tax tunkixul mara ala arba lu tax mu ne bu rafetee dootoo xool beneen jigéen am déet kon noppal na la ndax taaru na waaye léegi-léegi na nga gis jigéen ñoo xam ne comme kàmbugu màbb léegi-léegi nga gis jigéen ñoo xam ne ay xattar bi ko rek la ñuy doon ndax ñaaway boobu kenn mësul gi yow boo ñaawee rafetal jikko boobu mu tane waaye ñaaw fëla xóob am na jigéen ñu karaw torop comme kàmbugu màbb rek yenent bi nee na bu rafetee noppal na la doo ko wëri na bokk ci famille bu rëy boroom famille bu rëy day rusa def lu doyee di na am alal bu amee alal boo ko joxul mu yor boppam na am diine su amee diine du la lor ñu ne yenent bi ñeenti yi boo ko fekkul ci jigéen nag nooy def ki am na diine ki am na alal ki am na famille bu rëy ki am na taar bu ñuy tànn mu ne fasfar bi daati diin taribat yaddaaka jëlal ki am diine ndaa nga mucc ci ñol-ñoli àdduna jigéen daa bëri affaire soo ca tekkee ko am diine waxuma koy muuru de diine laa wax diine ak muuru du benn bari na koy muuru bu la jekkoo nga dee muuru jotewul ak diine daara waaye yow c'est la mode muuru waa ji dama ne muuru du affaire bi jikko wal libaasu taqwa dalika xayrun alxuraan la yàlla ne na sa sañsi bi nga sañsi muuru intéressé wu ma man nga sol yére ragal yàllaa ma intéressé bu fekkoon ragal yàllaa ko lal moo ma gënal doo lor sama benn jàmbu góor waaye jigéen joo xam ne fitna la ci jëkkëram dàq muuru fii te li muy muuru yépp day nëbbu caay-caayam day nëbbu mbonam moo tax mu ne fasfar bi daati diin waxul bi daatil ximaar déedéet takk borom musóor waxul loolu borom muuraay déedéet fasfar bi daati diin takkal ko am diine taribat yaddaak nee na boobaa da nga am jàmm nag jàmm ngay am du la posone du la jox loo naan du la jox loo lekk du la def lu bon diin du ko may yooyu la ñuy takkee jigéen mu des góor booy sëy ak moom na dajale juróom benn bi moom la concerné mooy bañ a yoom bu yoomee affaire am la bu yoomee affaire am la concerné wul ndaw si na yër boppam ba xam ne yoomul bu fi takkee jabati daa yoom ndaw si da koy siiwal waaw da koy siiwal léegi nag bu xoolee boppam ba xam ne dëgër na ki su sa moo ci topp bàyyil wa naki su waa bàyyil wagi de waaw gi sànni ko kooku góor gi la concerne balaa takk jabar na ko mën a dundal na ko mën a woddu alal jëñ koy laaj na ko joxe su ko takkee na am fu mu ko dugal
yii bu amee xuloo du am waaye takk jigéen ti yoroo dara moo mënta ne yàlla nag daal di ñëw wax fankixu ma taaba lakum min annisaa'i masnan wa sulaasa wa rubaa fa in xiftum alla taadiloo fa waxidatan booy takk jigéen takkal sa genre ni nga mel ki nga bëgg mu mel ko takkal kooku ke mel noonu yow ni nga mel takkal jigéen ji ni mel est-ce que da nga am loola na xari ku ànd ak ku mel ni nga mel da ngeen xuloo dama ànd ak ndóoy sama caméraman ñu dem benn hôpital booba sama soxnaa fa ne ma ne ko kaay jënd li ma furu witi ñëw ndoy dugg jël di jëndi furu yi ma nuyoole ko soxna si ne ko kii mooy ndóoy mu ne moom ngay tuddi ci télé bi ma ne ko waaw mu génn ma ne ko ku ñàkk caaxaana ngi mu ne ko ne da ngeen yàgg ànd la sa genre ni nga mel ànd la ku ni mel da ngeen di yàgg boo àndi kii te yow ni mu mel meloo ko ànd bi du yàgg wala ci xuloo ngeen di dëkk fankixu ma taaba lakum yàlla ne jigéen ñi dem leen ngeen xool ki mel ni ngeen bëgg ni nga bëgg yow jigéen ji ni mel takkal kooku soo ko manee takk ca ñaar soo ko manee takkal ñett soo manee takkal ñeent soo ko manul yemal ci benn dégg nga takkal benn jabar moo gën waaye takk ñaar te gis nga góor goo xam ne dafa takk ñaari jabar ñetti ñeent te manul boppam fen rek lay man day kàcce rek ku mu ayee dana fa fen waaye soo manee sa bopp da ngay am personnalité yàlla nu yàlla man loo sunu bopp yàlla nu yàlla man loo sunu bopp yàlla nu yàlla man loo sunu bopp bi xormatil quran loo rekk ci ne leneen nekku ci moo tax sëy yi ngay du sëy xam nga lab la du sëy lab la jigéen ay ànd yow di la bëgg a nax bëgg a jaar sa kaw ba far ngeen ne ko damay takk xam nga moo lay topp naan booy takkal ndax ànd bi yàgg na rek nga yebal sa papa ci papa moo ay xaritam man dama ko doon seetlu xam nga man kii matuma jëkkër lii nu may def mu ne ko moo nooy def ak tas defal planning bul fa biiree rek bu fa biir defal planning planel nga ne ci mu të am doom toogatoo keree la man mënuma sëy góor gu lu am doom te kat moo ko def waaw pare na ci sëy ba génn na ca yooyu rek la ñuy def waaw yooyu rek la ñuy def waaw léeg-léeg góor jóg bëgg a jaar ci kaw jigéen moom it nga ne sa xarit waaye booy bàyyil noonu rek kii takkuma ko damay jaar ci kawam dof la waaw sa waay naa la sa booy loolu wóor na papam amul caaxaan de ene waaye yow loolu dafa garaaw man nu ma ci génnee xam naa ko nga necca ba toog papa ji woo la ne la may naa la ko démb nga ne mais père mënoon nga maa woo quoi mooy la amul woote may naa la ko woo naa sa papa wax ko jeex na fekk yow jaar ci kawam nga dugg nga waxtaan sa xarit ne ko booy du ma ko biiral jamais du biir kàppoot laay wut kàppoot men na duma ko biiral ay fan la ñuy am rek ma mbalax ko ay fan am nga mbalax mu dem affaire yi ay duutante am nga bu ma la tënkalee waxtaan wi mooy marché muusante jeex na